xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Seydou Gassama di secrétaire exécutif bu Amnesty International ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci luñ convoqué kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall le 7 mai 2025 bi ñu jëm ci réew mii di Sénégal. si li ni mel kii di Seydou Gassama ne akub chef d'état bu jëlee akub xaritam jëlee akub doomam wala jëlee akub njege ñaaleem daal di koy boole ci état bi ne chef d'état boobee war naa xaarandi doomam bi xaritam bi wala jege ñaaleem boobee mu daal di boole ci état bi bés ñu daal di koy oo ngir mu daal di rendre compte ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ku daal di jël engagement daal di laale ci ay deniers publics ne lu leer ba am moom mooy que ne dañ laa war a daal di oo amal ay audit jëmale ko sa jëmm ngir nga daal di leerlu xaalis boobee nga daal di laale. ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne luñ oolu kii di Amadou Sall ci li mu daal di laale ci xaalis bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ne li ni mel yoon la ndax ne ci kanamu yoon amul doomu diw papaay diw wala rakku diw ne ñëpp ñoom ñoo ci daal di bokk yem. ne même président de la république ginnaaw bu paree mandaam immunité présidentielle bi nga xam ne moom moo ko doon sàng ne mun nañ koo daal di muuri daal di koy oolu ci kanamu yoon donc ne bis bu ñu demee ba daal di mën a oo akub chef d'état ne doomu chef d'état mun nañ koo daal di oo ngir mu daal di ñëw daal di layoo jëmale ko ci lum laale wala lum daal di taxe ci xaalis bi nga xam ne sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.